kon gént yooyu dañ koy séddale ci ñetti parti yoo xam ne booy tëdd di faral di ko gis ci sa gént ci say nelaw rek maanaa bañ boo nga jóg ci sa bopp te xam ne maanaa yaa quelque chose kon ci ñetti parti lañ koy séddale parti bu ne danañ wax gént ya nga xam ne boo ko ciy gént maanaa baaxul ci yow. auzubillah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziyaare bu baax. tey nag ñu ñëw ci mbir moo xam ne moom it bari na ci ay làcce bari na ci it maanaa ñu koy jàmbat ak yu demee noona moo tax kon ñu bëgg cee ñëw def ci vidéo incha allah wala def ci waxtaan ak mbokk yi. boo defee kon niñ ko baax waxee rek képp koo xam ne mi ngi ñu doog a jot ci jataay yi bu ko defee mu daal di abonné tey partagé njàngale mi mu gën a yaatu. comme niñ ko waxee lay dañuy ñëw ci gént yi nga xam ne baaxul gént yi nga xam ne boo koy gis rek maanaam li ci ëpp yaa quelque chose am na lu xew daal ay signe la li ci ëpp yoo xam ne suñu borom daf la koy won ci gént ci ne maanaam am na ay jafe-jafe dégg nga am na yu koy waral daal léegi la koy waral nag ñun danañ ci ñëw insha allah. yan ñooy gént yi nga xam ne dafay gént yu dansé yoo xam ne boo ko gisee maanaam na nga jóg ci sa bopp. bu dee da ngay tëdd la njëkk a war ci la nga war a def mooy léemu li ñuy wax léemu danañ indi benn waxtaan boo xam ne dañ cey wax li ñuy wax léemu booy tëdd lan nga war a jàng yan ak yan nga war a def avant ngay nelaw avant ngay tëdd nelaw waaw li ñuy wax léema loolu la wolof naan léemu yooyu incha allah dañ koy indil parti boppam. léemu boobu nag boo ko defee suñ borom mën na laa musal ci gént yu ñaaw yu bëree bëri bu ko defee bu dee da ngay nelaw di gént ay animaux di ñu wax ay bàyyima ci melokaan boo xam ne melokaan bu danger la dégg nga di gént ñu di la dàq wala ngay gént gis leen ñuy xeex wala ñu gént ñu gis leen ñu di la attaquer wala nga gént gis leen ñu nekk ci melokaan boo xam ne it bokkut ak seen forme maanaam par exemple nga gis benn animaux mu toll noo xam ne bokkut ak ni mu war a toll ci maanaam ci réalité bi. yooyu boo koy gis ay animaux yoo xam ne da nga leen di gis ñuy ñàng wala ñu nekk ci situation yoo xam ne situation yu raglu la yu tiitloo la yooyu boo koy gis boo koy faral di gént di gis nga xam ne géntoo ko benn yoon mais da nga koy faral di gént nga xam daanaka semaine bu ne da nga ko gént benn yoon wala ñaari yoon loolu boo koy faral di gisee noonu rek maanaam na nga jóg ci sa bopp. loolu mooy kon bu njëkk bi. deuxième bi mooy ngay gént yow ci sa jëmmi bopp ngay nekk ci ay situation yoo xam ne situation yu danger la waaw maanaam di gént par exemple di daanu ci ay étage yoo xam ne étage yu gudd la dégg nga ngay gént di ca daanu dégg nga ngay gént dégg nga ay maanaam rab di la dàq ay xaj wala ay yu demee noona ay gaynde di la dàq yooyu. waaw nga xam ne kon yow miy gént yow yaa gént nekk ci ay situation yoo xam ne situation yu danger la dégg nga yooyu it moom it lañ waxoon ca bee lañ cay wax mooy bu dee da nga koy faral di gis bu boobaa moom it na nga xam ne maanaam yaa quelque chose na nga jóg ci sa bopp dégg nga bépp gént boo xam ne da nga koy faral di gént muy ñëw di ñëwaat te gis ne yow ci sa jëmmi bopp yaay nekk ci ay danger dégg nga yaay def yoo xam ne dégg nga yu danger la yu maanaam yu tiitloo la dégg nga damaa gént def lii gént gis lii nga xam ne yow ci sa jëmmi bopp la damaa gént oto fiir ma dégg nga damaa gént rey kii nangam yooyu nga xam ne yow yaa koy gént maanaam yow yaa koy def maanaam ci biir gént gi la waaye yow yaa koy def te nekkut yu baax waaw daf nekk yu danger bu bàyyi yooyu dañuy gis ne baaxul. gént di feebar yoo xam ne feebar yu
yu dansé la moom it dégg nga ba tey it loolu mooy troisième partie bi man dama gént di tawat di feebar di malade yoo xam ne moom it yu dansé la dama gént paralysé dégg nga yooyu bu dee da nga koy gént muy ñëw di ñëwaat ba tey loolu nga bàyyi ko xel bu dee gént bi da nga ko gént benn yoon rek mën na bañ a nekk lu kii waaye bu dee da nga koy gis di ko gisaat loolu ay signe la dégg nga yooyu yépp kon maanaam ñetti partie yooyu moom boo ciy gént di ko gisaat rek maanaam na nga jóg ci sa bopp rawatina bu deuxième biñ indi mooy bu dee yow ci sa jëmmi bopp yaay gént di def yoo xam ne waaw damaa gént sama place di lakk dégg nga danga gént loolu lu yow la yow ci sa jëmmi bopp la dégg nga yooyu toujours rawatina yu demee noonu boo yooyu moom na nga koy bàyyi xel yan ñooy waral loolu gént yii ma wax nii nga xam ne gént yu dansé la lan moo koy waral lu koy indi ba ci njëkk mooy seytaane dégg nga allazi yuwaswisu fii suduri naas kon seytaane mën na koy def waaw kon bu dee la ma njëkkoon a wax yow yaa ngi tëdd léegi nga ay léemaay ak ay ñaan ak li nga war a def ak yooyu sa yoon nekku ci waaw da ngay dégg nga nekk ci say mbir di kuti ba tëdd jot rek nga dem tëddi jeex na dégg nga dañuy wax ne rek fi mu doon tey booy dugg ci sa néeg rek waxoo bismillah seytaane day daal dugg ànd ak yow waaw boo nelawee mën na lay géntuloo ay gént yoo xam ne gént yu raglu la ñaareel ba mooy sixr njabar dégg nga am na ñoo xam ne ak njabar bu nekkee ci ñoom dañ koy yëg ci seen yaram di gént yu ñàng yooyu wane ne ak njabar dafa nekk ci ñoom am na ñoo xam ne sax dañuy gént gis ñu jël dara def leen ko wala ñu jël dara suul ko ci seen nekkuwaay wala yu demee noona maanaam njabar kon da koy waral yow dañ laa njabar dafa am ay liggéey yoo xam dañ la koy def dégg nga di ko suul ak di ko takk ak yu demee noonu kon loolu mooy deuxième bi ci yi koy waral troisième bi ci yi koy waral mooy nekk ci loo xam ne neexut yàlla nga sax ca dégg nga yow toujours rek yu négatif ngay def dégg nga toujours yu bon ngay def loolu mën nay des ci sa xel ba ngay gént yu bon da ngay nit koo xam dafay agressé dégg nga koo xam dafay dox guddi dégg nga dafay sàcc ay nangam yooyu noonu mën nay bu tëddee mën nay gént di gis yoo xam ne waru ko mën a gis bu ñeenteel ba mooy di seetaan ay film wala ay théâtre yoo xam ne dafa danger dégg nga wala ay documentaire yoo xam ne dafa danger loolu nga di ko seetaan guddi loolu mën nay des ci sa xel boo tëddee ngay gént yoo xam ne dafa danger ba tey loolu ñu bàyyi ko xel kon yooyu ñeent yooyu bokk na ci yi gën a fés ci yi koy waral waaw yow seytaane ci boppam nekk ci yow wala ab liggéey ci boppam nekk ci yow wala ay mooy yàlla yoo xam ne nit ki daf koy def wala di seetaan yoo xam ne dafay wane mbir yu danger yooyu yëpp dafay bokk ci li koy waral lan mooy maanaam ilaaj bi lan mooy saafara lan moo koy saafara nag léegi dégg nga ñu ne seytaane wala ñu ne njabar yooyu moom mën naa am faaw nga def ay tegtal yoo xam ne moom moo koy dindi waaye tey bu dee di def yoo xam ne dafa danger yooyu lay baax mooy nga bàyyi ko bu dee da ngay seetaan yoo xam ne dafa danger moom it lay baax mooy nga bàyyi ko wala boo koy seetaan nga seetaan ko bëccëg wala heure boo xam ne du dana sore ak say nelaw dégg nga bu dee seytaane nag moom faaw moom mën nga dem dégg nga def qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas ayatul kursi wala nga ñu bindal la ko nga jëfandikoo ko wala bu dee sixar la njabar la nga jël ayat yi nga xam ne day wax ci wàllu njabar ci alquran dégg nga ñu di ko tudde ayatu sixar bu ko defee nga jël yooyu nga bind ko di ko jëfandikoo yooyu mën na la caa musal ba ca ëpp solo nag mooy moom bala ngaa tëdd moom ngay léemu wax léemu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko jàngale avant ngay tëdd nga def ko yooyu avant ngay tëdd nga def ko yooyu moom danañ ko indil spécial vidéo boppam kon loolu lañ doon indi tey lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng ñi ngi ko koy jéggalu
bu ko defee kon képp ku ñuy topp rek incha allah mu abonné di leen jox dig daje incha allah ci beneen kii bee di ñëw sax xam naa damay indi loolu muy léemaay mooy tëdd li nga xam ne moom ngay jàng incha allah.